mbokk yi nga xam ne ñoo baaxoo di seetaan lii di Senico Media. Mbokk yi tey Senico Media indi leen rubrique bu tàq, ñu ciy ànd ak ki nga xam ne mooy Noxo. Asalaamaaleykum Noxo. Aleykum salaam Aïssa, ñu ngi lay nuyu bu baax di la siyaare di kontaan bu baax ci teewaay fii nga xam ne moom mooy Isdio Senico Media. Wax dëgg yàlla di sant bu baax ndax xam na ne lu jëmale askan wi kanam rek la yëkkati. Waaw mbokk yi, bu ne dañu indi rubrique bu bés tàq bu bés a bés, rubrique bi lan la Noxo? Waaw rubrique bi mi ngi tudd li ci ndaw. Li ci ndaw lu ñuy indi muy émission boo xam ni dañu koy fas yéene di def ay bis yu ne. Fas yéene ci di taxawal lii nga xam ni moom mooy lépp luy jariñ ndaw, lépp luy yóbbu ndaw ca kanam, lépp loo xam ni gis nañ ne buñ ko waxee ndaw mi mu amal ko njariñ, loolu fas yéene nañ cee dugg ci biir émission bi Aïcha. Kon nag ndaw yi préparé leen, donc li ci ndaw dafa mel ni pour ndaw yi la, waaye damay wax ni ndaw yi nga xam ni vraiment ñoom ñoo ko ñoom ñi nga xam ni ñoo ko soxla. Bu ne ndaw kan mooy ndaw, dañuy tàmbalee ci 1 an jëm kaw, parce que boo ne da nga yar Noxo, xale bi nàmp sax yaay mu ngi koy yar. Donte mi ngi nàmp parce que dina ko yar ba mu xam ni muy nàmpee, kon dañuy dem ci xale bi nga xam ni mooy dudd dudd am 1 an ci kooku lañuy tàmbalee. Waaye ndax yéen bëgg yéen bunt la ñuy fëgg. Waaw bunt yi ñuy fëgg bunt yu yomb la. Ay sa li ñuy njëkk a def mooy bala ñoo def ci émission bi dara dañuy dem gis ay kilifa, gis ay mag, ay borom xam-xam yoo xam ni duñu yàlla waaye yàgg nanoog yàlla, xam nañu fan lañu mën a jaarale ndaw ba ndaw moom mu mën a jëm ca kanam. Ñu dem waxtaan ak ñoom jël seen xelaat. Ay sa bu nu jógee ci loolu dañuy jël ci goxaat yi nga xam ne ñu ngi ci biir dëkk bi ak sax lu wër dëkk bi su ko jaree. Ñu daal di dem ba ca ñoom créé fa émission ba waxtaan fa ak ñoom, jël seen i xelaat ak seen i xel dikk dajale loolu yëpp nag daal di koy woon auditeurs yi auditrices yi ñoom tamit ñu gis ci seen bopp. Ay sa du ñu yem foofu ndax fas yéene nañoo jël li nga xam ne moom mooy néew ju doole yi ci biir dëkk bi. Xale yi nga xam ne ay néew ju doole lañu, yàlla dogal na mënuñoo dem tant que poussuñ leen, ñu wane xale yooyu bonne volonté yi teg ci seen bët, gis ne ñii dañ leen a war a pousse pour ñu dem, parce que nag booy defar magu ëllëg, wax magu ëllëg boo koy defar ndaw yi tey ngay commencé defar ndaw yi ba bu ñu demee jëm ci mag loolu mën a jaar ci yoon. Te Noxo gis na noo parfois boo ne kii dafa handicapé, ñu defee ni handicapé la boo xam ne ci jëm ci yaram la. Non non, ci bopp la, parfois nit dina handicapé fekk na boppam moo handicapé. Du làggewul ci benn côté. Mais en fait boppam moo handicapé, donc ci ñooñu la ñuy gën a dugg, parce que handicap du nekk nit ki dafa manqué dara. Non non, loolu lu yàlla dogal ci nit ki la, jogul kenn. Tu vois kenn rëccu ci. Donc dañuy wax ñi nga xam ne ñoo handicap ci seen bopp, te xamuñ ñoom handicap boobu dal na leen Noxo. Noxo yi bunt la ñuy fëggaat. Mooy képp koo xam ni annonceur nga, yor nga loo xam ni bëgg nga ñu annoncé la ko, wane ko pour àddina bi yëpp xam li ngay liggéey lan la. Ñu fësalee ko fii ci seen comme média. Wane ko wane boo xam ne nag dina wuuteeg wane yu bëri yooyu gis. Warax wane bi surprise la. Nee naa la nag nekkuñu fii publicité ci xeetu publicité. Surprise laa la wax. Surprise lu leer laa lay expliqué. Ndax ñu ngi ci kanam yàlla ci yàlla yóbbu. Buñ ca demee ba génn ca. Ku ko teg bët di nga xam ne ñun tegal nañ la lu mel noonu. Aïcha xam nga bu ñu nee li ci ndaw. Te suñu jamono nekk jamono boo xam ni bëri na ñu jàng ba yore seen i diplôme, yaakaar na dañoo war a toog bu leen état jëlul rek duñu liggéey. Déedéet waxuñu foofu. Ñi ñuy wax mooy képp koo xam ni yàlla dogal na yaa ngi ci ndaw dina la wan loo xam ni nga jàng ak nga bañ a jàng, soo jaaree fii sa àddina baax, ndax loolu doo moo ñu yëkkati Aïcha. Te Noxo bari ci ñoo xam ne ndeysaan bu nu amee diplôme dañuy ne man ci bureau ba laa yelloo, donc dañuy ne du ma bàyyi. Waaw comme Noxo ñooñu yenn noo waxee. Waaw mooy ñi nga xam ni bu ñu yoree diplôme dañuy yaakaar ne bu leen état jëlul du ñu liggéey. Ñooñu loolu rek la ñuy gis. Fekk na yeneen liggéey ngi ci yoo xam ni wax dëgg yàlla du jege sax ak état. Aïcha xam nga ñi nga xam ni ñi ëpp ci ñu yor ay diplôme. Tey boo doxee ci mbedd mi ñoom ngay fekk ñu toog ci taatu garab yi naan ataaya, ñoom ngay fekk dégg nga ñu bëloon. Ñu ci ëpp koo ci laaj tey jii mu ne la diplôme bii diplôme bii la am, boo ko nee li xaw fii mu ne la c' est parce que amuma liggéey. Amuma liggéey la ñu bëggatul a dégg. Dinañ ko teg ci yoon ba kenn ku ñu suivre. Bu ànd ak dogalu yàlla di nga xam fooy teg sa tànk, xam fan nga jëm, te li ci ndaw nag dinañ ko fësal ba mu fës. Ma la wax li man. Fi lay xewee ci ëttub seen comme média. Fii lañ koy defee ak lépp nag. Ak lépp nag. Te kat nee naa la ah Aïcha roy du nuru biir. Te li ma la bëgg a xamal ne képp ku ko mën ak ka koy jéem dunu benn. Te buñ ca demee ba ca biir dinañ xam ne dunu benn. Je sais pas les mêmes ah. C' est tout. Dëgg la. Waaw.
kon nak li ci ndaw mbokk yi ñu ci and ak ki nga xamni moy Abdoulaye Ndaw waye di ci and ak ki nga xamni moy Sana Khol di ci and ak ki nga xamni moy Aïcha ngeen xam ko diko baaxoo gis fi ci atuk seen ko media Sana Khol yeuf yi kañ lay am wa yeuf yi nak ay bis lañ koy def ay bis xamna ni buñu ci yalla dimbalé bëgg nañu buñu sañon bis bu neñu def ko mais liggéey bi moy laaj lo xamni du ko mëna gawanto ba ñu mënte def lo xamni du amal nit ñi ndari dinañ ko def 15 jours par 15 jours fasiyé nako def émission ba xamni waxtu wo ci téggé sa bëtt jàngé ci gissé ci xamé ci té mu jariñu la té mbokk yi fi amna ay neexal donc vraiment rawante bo gis day am ko xamni mo ci jëlpé bu boba dina wut ay juriste yo xamni ñom ñoy tok ñi nga xamni ñom ñoy yello côté bobu parce que bir mi nako boy xol dafa deppok l'islam parce que dinañ jël nga xamni ñoy atté atuk diiné xol li nga xam nañu xalé yi gissé jamono fi mu tollu ak fan lu bëgg yoppé jamono wala bok ñu gissé jamono ak fi jamono jëm kan mo ci am deug ñu am ay jury yo xamni ñom la seen xam xam match ci côté bobu dina am ay neexal waaw inshallah rabbi neexal yoy nak la tax ngay jot ci sa wuñu défé émission dinañ ci duggal benn question bo xamni yow mi ci répondre yay répondre ci site bi ñu lire ko bis buñu toggé bay def émission gënël kenn ku ci nekk la nga ñu yonné wax ka ca gagné su ko défé nak récompense ba nga cey am ya koy mom kon nak noxo damay ne gaay dem len jangi ndax surprise dina bare lol te lepp ci diina la jëm ma la ko wax attendez moi chariou c'est moi qui l'a dit ça chariou allez noxo bientôt sur votre écran sur comme média ciao bon.